J'avais décidé de ne pas faire un live today, aujourd'hui. J'ai vu que peut-être beaucoup de Sénégalais ne sont pas conscients des enjeux. Mais en complicité avec le parti PDS, notamment Karim Wade, Bougane Gueye Dany et autres, et même quelques opposants masqués qui s'appellent des opposants, qui ne sont pas des opposants, ils sont en complice de donner à Macky Sall du temps de liquider le président Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye et tous ces détenus politiques. dama bëgg rek sénégalais yi ma bamtuwaat li ma wax fasuma woon yéene wax tey waaye dama bëgg sénégalais yi ngeen bàyyi xel ci dara lenn rek moo am Macky Sall dañu décider may ko temps pour mu liquider président Ousmane Sonko mu liquider Bassirou Diomaye Faye ak mu liquider tous ces détenus politiques am na ñoo xam ne ñoom réewu Sénégal ñoru leen waaye dama leen koy wax rek gis nga lii mooy intention bi Macky Sall am dafa ñaanaat temps pour mu liquider ñii mu rey doomu jàmbur yi mu tëj leen ci kaso bi 20 ans 30 ans liquider détenus politiques yi jël Sénégal en otage dama bëgg doomu sénégalais yépp xam loolu pour ngeen xam amul beneen wax benn wax rek moo am Macky Sall benn yéene la am dafa bëgg ñu may ko temps mu liquider doomu jàmbur yi ndax tous les sondages du monde l'ont dit que moom mënatul gagner benn élection ci Sénégal doomu sénégalais yépp yéen a ngi toog di déglu ñëpp a ngi toog di déglu benn kaddu bi laa wax organisons-nous newuñu kenn génn benn say benn nit fii ñaari nit fii ñaari nit fële waxuñu loolu ça c'est un coup d'état constitutionnel maanaam leer na léegi ci bopp ñëpp liñ leen wax juróom benni at ñu wax leen ko juróom ñaari at moom moo acté wu nii newoon nañ leen réew kenn du ko dénk baadoolo waaye li ñu doon wax sénégalais yëpp dégg ko ñu jooytu ko ñu jooytuwaat ko ñu xeex ko mu jaral ñu ci ñu dem ci kaso mu jaral ñu sacrifier toute notre famille moo inacté wu nii Macky Sall nee na day toog ci bopp réew mi joxewul benn date maanaam ci doomu sénégalais yi la dépendre mën na fee toog ñaar fukki at comme mën na fee toog ñeent fukki at comme mën na fee toog benn fan loolu ci ñun la dépendre léegi nag bu fekkee ne ñun dañu bëgg a trahir ñii on veut les trahir on veut trahir ce projet et on veut trahir tous ces sénégalais qui sont en prison qui se sont battus et on veut trahir nos morts ñooñu yëpp ñu bëgg leen trahir nañu toog ñu ne tekk bàyyi système bi continuer dérouler ak seeni ay deal lépp luñ fi teg tey ay deal la imaginez Ousmane Sonko nga fal ay nit pour ñooñu ñëwaat rek encore pour def trahison bu mag bii ma man cee noté benn nit rek muy Mame Diarra Fam yor làmmiñam di taltali mu xam ne lépp lu muy wax gëmu ko lépp ay deal la kan moo éliminé woon Karim Wade du Macky Sall kan moo jëloon Karim Wade ne daf ñu amel 137 millions du Macky Sall Macky Sall moom moo leen gën a xam li muy def te lépp lu mu teg nii lépp lu ñu teg nii lépp ay deal la doomu sénégalais yi lay waxal deal boobu ku ci toog di ci xaar sa sëriñ nga ne sëriñ bi ngay xaar mu wax yaa ngi nax sa bopp ku ci toog nga ne wala damay xaar wala ñun ñu jox ma lii wala ñu jox ma lële ñu wax ma lii dangay nax sa bopp ñaari Sénégal rek moo am ñaari Sénégalais rek moo am ñi pare pour libérer seen réew ak ñi pare pour continuer dundu seen kaw loolu rek la jot nañu ñoom ñëpp benn dilkat moo am ñi député yi di wax ni yëpp jot nañu seen wàll bu yàgg xaalis bi jox nañ leen ko def nañ ko seen down ñaari juges yi ñu leen ci tudd daray corruption laalu leen les vrais corrompus c'est Macky Sall lui-même Moussa Fall Maïssa Sele Ndiaye ak bandi bi waxoon naa leen ko démb jël nañu déjà seen responsabilité nee nañu bu sénégalais yi defee tuuti résistance ñu jéem a def benn action def benn inacte de coup d'état dama leen koy wax de nee nañu dañuy acter coup d'état donc sénégalais yi lenn rek la on peut marcher sur ce palais billahi wallahi tallahi la si on peut marcher sur le palais de la République et en finir avec Macky Sall te buñ fa duggee nag amul génn réew yi ñu ko def yépp ëpp ñu fulla ëpp ñu fayda Macky Sall il est blessé il n'est plus légitime moom ci boppam ñemewul ma xam nga est-ce que mas ngeen fekkee nga xeex ak nit kuy tooñ daanaka day taxaw rek nga koy duma ba mu dee Macky Sall looloo ko dese il est blessé
il nous reste que nous pour ñu achever ko ñu yeggali Macky Sall ñun la dese doomu sénégalais Macky Sall il est blessé bu kenn découragé c'est pas le moment de se décourager lii yàlla moo ñu may loo xam ne am nañu raison pour jekkali Macky Sall Dieu nous a donné raison yàlla may nañu yoon yàlla may nañu yoon yàlla may nañu yoon pour ñu yeggali Macky Sall yàlla may nañu yoon pour ñu jël bakkanu Macky Sall lépp lu ñu def Macky Sall tey c'est légitime parce que Macky Sall a violé la constitution du Sénégal lii moo tudd coup d'état constitutionnel maanaam nit ñi falatuñu la gëmatuñu la nee nañu pare nañu ak yow nga ne déedéet du ma tëgg ay élection dama fiy toog par force te xam naa ne nag Sénégal man Sénégal bi ma xamoon xaw ma ci ñàkk fayda dama jëloon décision ne dootuma waxati pare naa ci lii mais je sais que je vais trahir ces hommes parce que ces hommes ils ne sont pas à leur place ci ñun la des ah ñii nekkuñu seen place kii moom dégg naa ñu ngi koy waaj a assassiné moom fi mu ne nii isolé nañ ko ñu ngi koy xiifal ñu ngi koy def ay mbir ñu ngi koy privé de communication Ousmane Sonko kan moo ko déggati mu wax kan moo ko dégg mu waxati donc ci ñun la dépendre les fils dignes du Sénégal préparons-nous nag néew ma des similitudes d'agression waxuma loolu nañu préparé wu ñun ñëpp nag ñun ñëpp te aussi bi yoon bu sénégalais yi génnee xam leen ne neexuma li ma koy wax mais ébranler le drapeau de la Russie drapeau Russie rek mooy suñu drapeau c'est fini c'est avéré et confirmé que la France est l'ennemi mais Macky Sall xam leen ne bis ni ki tey képp ku ànd ak moom Mame Diarra Fam këram seen target la këru député PDS yëpp seen target la sénégalais yi vous avez beaucoup de target bari ngeen target ci Sénégal fi mu ne bari ngeen foo leen mën a attaquer Bougane Gueye Dany c'est un ennemi maanaam Sen TV target la kër Bougane Gueye Dany target la fépp foo leen mën a dem xam leen seeni ay target tous ces candidats masqués ñoom ñëpp seen kër yi ay target lañu xam leen ne Sénégal képp ku fi xeex bi yoon da nga bari ay target bi yoon bëgguñu kolaararool ay attaqué ay bien wu France rek déedéet famille seeni ay intérêt bu leen dem ci ay intérêt France xam ngeen njabootu Ousmane maanaam général Moussa Fall fu mu nekk xam ngeen këram xam ngeen ay njabootam xam ngeen ñoom Maysa Sele Ndiaye seeni ay njaboot seeni ay jarbaat seeni ay doom seeni ay intérêt boo leen laalee seeni ay intérêt ce combat sera fini en 10 minutes mais buñ fi dem ne wala au champ dama xiif ak nangam déedéet ñoom seeni ay intérêt et cette fois-ci incha allahu rabbi on sera préparé voilà préparé wu leen on naka s'organiser député yëpp ay target lañu ñi ci dox yëpp ñi ci acte yëpp c'est des targets xam leen loolu intérêt bu kenn dox ci ay laal ay Auchan rek wala ay Total wala ay non c'est plus que ça dépassé nañu foofu bi yoon doomu aadama yi taaloon réew mi ci boppam ñi bëgg a taal réew mi ñoom ngeen war a jàpp taal leen publiquement bu leen kenn jaay neex làmmiñ bu leen kenn jaay ne seen yaay laa bu leen kenn jaay ne man ak yéen a ànd bu fi kenn def benn discours boo xam ne daf leen di détracter ne l'acceptez pas ne soyez pas détractés par des discours bu leen déglu ay discours nañu bàyyi discoursu salon yi nañu bàyyi waxu salon yi bu kenn déglu benn doomu aadama dinañ leen jox ay instructions te les instructions seront à suivre donc maa ngi woo doomu sénégalais yépp à la résistance te ñun ñëpp nañu ànd def ko nag ci benn say tasaaro bi buñ ko def organisons-nous pour arrêter Macky Sall une fois pour toutes organisons-nous pour reprendre notre Sénégal une fois pour toutes nañu organiser wu et dans la diaspora les ambassades les consuls ñun ñëpp nañu dem daje fa nañu dem daje ci ambassades yi ñu daje ci consulat yi nañu waxtaan ci diaspora bi yoon dañ ko war a organiser
te waruñoo dellu ginnaaw ba Sénégal am ndam. Sénégal nag boo déggee mu am ndam doomu sénégalais la gaay ke benn sénégalais doful. Vous savez les vrais opposants lii yëpp ay dil la ay Soham Wardini ay dil la ay affaire ay Thierno Alassane Sall ay dil la ay affaire ay Karim Wade ay dil la lii yëpp ay dil la. Vous n'êtes pas fou. ay Bougane Gueye Dany recalé nañ ko ay dil la ay Daouda Ndiaye yuy génn di wax ay dil la ay El Hadj Diouf yu génn di wax ay dil la. On connaît les vrais candidats et c'est les seules personnes à épargner. ñi ci des yëpp képp koo leen yaakaar ne takk na rek c'est parce que dafa takk. donc maa ngi woo doomu sénégalais yëpp à votre totalité unanimously képp ku gëm réew mi képp ku duggul ci xeex bi yow da nga bokkul ci Sénégal. voilà donc dama ne sénégalais yi lay waxal sénégalais yi lay waxal dañ leen ne waxoon nañ leen ko dañ leen koy waxaat nee nañu leen xeex saa bu ñoree incha allahu rabbi dootul débat. xeexu Sénégal yàgg nañ leen koo wax nee nañ leen saa bu ñoree amatul débat. ñun yàgg nañoo xam ne Sénégal dafa soxla xeex waaye daan nañ leen wax toujours ne xeex bu ñorul kenn mënu ko xeex. xeex bu ñorul kenn mënu koo xeex. xeex bu jotul kenn mënu koo xeex. doomu sénégalais yi nag lay wax nañu dajaloo benn say pas tasaaroo pas parparloo nañu dajaloo benn say incha allahu rabbi ngeen xaar instruction yi dinañu ñëwaat ak yéen wa asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh.